jërë ngeen jëf yéen ñi ànd ak ñoo di déglu seeni xibaar fii Senewood TV tey nag ñuy waxtaane liy dugg suñu réew lëmbee àdduna bi yépp buy coronavirus jàngoro ji nag ministère de la santé joxe na ci ay tegtal yoo xamante ni ku ko def di nga mën a mucc muy di raxas see loxo saa su nekk ak itam di moytu mbooloo mu bare bi lii njott nañu ni képp ku ko def yàlla dina lu musal ci mbas mu bon bi ñu leen jox nag dig daje ci suñu yére xibaar jërë ngeen jëf. ministère de la santé na sa xol set bu dee raxasu rek ak sore andoo sa morom sa xol na sedd sama kër kon feebar du fi dugg Pape Malick Ousmane Aïcha woote leen seen biir ngeen ñëw gaaw leen Mamboy ñëw leen kaay leen ana kii ana Ousmane lu xew Malick Pape Malick moom ana mu Pape Malick génnoon na de génnoon waaw oui tasen taxawal noonu yow ñëwal ni poussel ni tuuti poussel taxaw leen ministère de la santé nee na coronavirus lu koy mën a dàq sa biir kër mooy ngay raxasu booy raxasu affaire bi du la dugg te ku nekk na nga soriandoo sa morom 1 mètre dégg nga moo tax moom dama doon déglu rajo léegi dégg ministère de la santé wax te lu mu wax man dama koy appliquer dégg nga lu ma la wax taxaw leen ma ñëw yow bu ma lay wax ñëwal mënoo ñëw ba gaaw xam nga man du ma sa morom wala yéen da ngeen yaakaar feebar bi du dugg xale yéen yéen pour ngeen gëm benn affaire foog mu rey xale yow da nga bëgg sinap loo am sinap moo la gëlal daa sinap ba sinap feebar ni ma papa feebar bee ngi nii mais looloo lay të ñëwal ni jaaral ni yow mënoo dégg jaaral ni tàllal solo jël saabu waxal a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim yàlla na feebar bi mucc suñu kër aywa tàllalal sa loxo ji raxasal sa loxo raxasal na saabu bi du dugg fii si diggante bi nay dugg tegal li bombal sa loxo bomb ko nay dugg si wee yi dugg bombal bu baax yow mënoo bomb sa ay loxo yow bombal na set acca wuy ma sigil nga xool ma comme des médicaments midi matin soir est-ce que yaa ngi dégg rombal na la au suivant yow mënoo gaaw nga jaar ni waxal a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim yàlla na feebar bi mucc sunu kër xamoo ban feebar buy rey nit ñi xamoo nga ne xamoo ban feebar teel yow moom mën nga la jur ba pare jéppi la est-ce que xam nga loolu teel tàll na sa loxo kenn du ma yab kenn sa benn tànk bi bis bu fekk cee moromam dinaa la ndam est-ce que yaa ngi dégg taxawal bul wax yow li tax nga ñàkk jom li tax nga indiscipliné si lan xamoo si lan yow information dégluwoo si dara ban information yow da nga ma bëgg raylu mais balaa nga may raylu man dinaa la ray yow ministère de la santé xanaa déggoo lu mu wax xamoo lu mu wax déedéet yow raxasu nga fan nga demoon non ma taxaw sama soxla fii si gannaaw waaye indil na ma feebar allah waaw da moo xew xamoo lan moo xew xaw ma ko moo mooy ka laaj feebar bu dugg si réew mi xamoo ko kon man feebar moo fa dugg coronavirus lu mooy coronavirus benn feebar la boo xamante ni mu ngi soqeekoo Siin jàpp nag adduna bi yëpp ba ñëw fii Sénégal mais ñëw guy fii mii si na nekk bañaa ñëw léegi laa doon déglu information ministère de la santé nee na boo bañee feebar bi dugg la da ngay raxas sa ay loxo ba mu set te di moytu mbooloo bu bëre te di soriandoo distance 1 mètre est-ce que yaa ngi dégg di moytu mobilisation bu bëre bi parce que loolu day tax feebar bi nit ñi di ko wàllante bu bëre booy tisooli léegi defal nii booy nuyoo ku lay nuyu ñëw naa la salaamaaleykum nee na nekk maa bañ nga def ko nii waaleykum salaam bul joxe sa ay loxo boo ñandoo ba pare lem ko ba mu jeex dugal ko si poubelle wala nga xool mbalit bu gën a kii nga dugal ko fa est-ce que yaa ngi dégg. non moom yéeme na de. yéeme na
kon si yéeme na nga tool gis nga lii moo ni aar léegi laa jël ñëpp di leen raxasuloo yow nag tilim nga benn feebar bi yow lay njëkk jàpp balaa mu lay jàpp man ma jàpp la lii sa loxo nga war a defaay da nga koy sangoo ma xaw ma yow loo àndal balaa nga ngay dugg si duus bi di sangoo li teel ma ñu teel diw ko sa loxo waaye diwal lii xaw na yéeme nga tool te bis boo pare teel ma lii sangoo ko yow boo sangoo ba génn nga ñëw raxasaay loxo te kër gi doo fi génn à partir de 19h couvre-feu dafa am yow à partir de 19h damay tëj sama buntu dootoo génn est-ce que yaa ngi dégg bu baax. ci te disposé. acca gaawal acca gis nga bu askan bi yi ñëpp doon def nii sa doom bu dugg see nga raxas ka ba mu set jox ko saabu mu raxas bomba ay loxoom feebar bi léegi mu jóge fi man de nii laay def te dara du ma si dindi